إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu fas yéene jottali leen ay kàddu yu bàyyikoo ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalif général des Mourides muy ndigal lu jëm ci bisub njàngum alxuraan gu sëriñ bi digle alxames ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru digg tabaski wi ñu nekk di Zul Xixda dëppoo ak fukki fan ak juróom ci weeru juin atum 2023 muy njàng moo xam ne bëgg na mu yaatu ci mboolem dëkk bu tedd bi di Touba ak mboolem réew mi fu ab jullit nekk mu fonk ko lool te jàpp ci ñu dégtal leen kàddu yi nga xamante ni indi na ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw noonu rek la damay jiital ay kàddu rek jëkk sëñ Xabaan mi nga xam ne moom lañ dénk loolu moo doon ko jottali nañ ko war a defee waaye tolluwaay bi noonu sax waruñoo am tolluwaay waxtu bu nekk dama war di gën di dellu ci sunu borom kon waxtu yu ñu toll laaj na nu gën a delluwaat ci sunu borom nag te sunu lay nga xam ne moom lañ jiital ci suñu diggante moom ci toroxlu teewlu ñaan ko moom mi nga xam ne moom mooy def ak dindi mu def jàmm gën a def jàmm ci xol yi gën koo def ci xel yi gën koo def ci yëngutu yi kon nu gën a teewlu rek gën a toroxlu jàngal Alxuraan nan ko daa defee rek démb barki démb da ko kilifa yi daa santaane loolu sëñ Xabaan nañ ko dénk dina ko saa nañ ko war a defee waaye ñu def ci ñu tuuti gën a teewlu gën a toroxlu gën a delloo suñu bopp ba gën a mën a nekk ci li nga xam ne moo nu fi indi muy sax jaamu yàlla rek nu fi indi kon loolu rek la ne bu ko defee ñaan nag jaam sañ naa toroxlu sañ naa ñaan gi itam bi suur rek yàlla noonu suñu borom defal jàmm ci xol yi waa réew mi def ko ci xel yi def ko ci réew mi waaw noonu lay ñaan moom mi dafa ko dindi kon sëñ Xabaan noonu rek la ñu ñëpp teewlu kenn ku ne ci noonu rek delloo boppam moom ci yàlla arab ya mu jàng mu fas ca yàlla may nu defal nu jàmm ci xol yi defal nu jàmm ci xel yi defal nu jàmm ci réew mi loolu moom lay ñaan nawet bi itam jege na gën a ñaan suñu borom gàddu nu ci ak xéewal gu rëy ci biir nawet bi moo koy ñaan bu baax a baax a baax te loolu lépp itam nu gën a sant yàlla te lépp ci suñu lépp rek gën a rafet njort gën a dalal suñu xel nekk ci li war a nekk rek loolu bu ñu ko defee rek li ñu bëgg daan ko am daan ñu ci tegal lu koy suñu jot ndax loolu rek kàddu yooyu rek laa doon jiital nanu góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax nanu góorgóorlu bu baax ci dalal suñu bopp góorgóorlu bu baax dalal suñu bopp sant yàlla bu baax a baax a baax a baax dalal suñu xel te gën a rafet njort loolu rek moom mooy ndigal li góorgóorlu bu baax li ñuy war a def nag di ko defal mbooloo mi kon loolu moom daañ ko fàggu ay bernde yoo xam ne daañ ko jëmee ci mbooloo mi man kon nag loolu moom maa siy jiitu waaye nag kenn ku mën na rek ku mën a togg rek na togg yóbbu ci mbooloo mi ñu jëriñoo ko. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki taalibe yi ñu ngi jël suñu nuyoo di ko dugal ci nuyoo Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan suñu borom yàggal ko wax ji mu wax di muy ndigal lu jëm ci wàllu njàngam alxuraan mi dañuy barkeelu ci gannaawam waaye moom moo ci jiitu moom kër gu mu am rek daadaane ci biir foofa kon nag noonu la bëgg laa biir ci bëgg nu roy ko ci li mu nekk yàlla na ko fi yàlla yàggal mu wax nag ni fépp fu daara nekk ci moo xam Sénégal moo xam génn Sénégal
ak kuy sëñub daara wala ku nga mën dara ci alxuraan wax ne ñun ñëpp ñu maase wàcce ay kaamil ku xam mënoo ko tam te gis ku la ko mënal nga defal ko wax nañ tam ku ko mën tam nga ñëw ci jumaa ji ñu bokk fi teew ku mënta ñëw tam jàkka joo am wala barab boo nekk rek nga teewlu fa waaye nag Mbàkke suñu xol sedd na suñu xel dal na ndax njàng mi ngay jànglu ak cant da ko jiitu mboolem fu daara nekk ci dëkk bi ak fu bi ci dëkk bi ñëpp ngi sant ci sa taxawaay ci jàppale leen ak won leen aw yoon kon nag boo nu santee ñu jàng moom day jàppale ci noonu lool murid yëpp ñu ngi lay sant ak lislaam bépp ak jullit yëpp ni mu ko waxee rek ñun ñëpp rek kon nañ daal di laxasaayu te sellal liggéey bi daanañ naka jekk mi njàng daa bokk te njàng mu njëkk ma ndax njàng mi moom moo ko taamal boppam te da cee tàbbal yu bare bari yoo xam ne buñ ko sellalee rek lim nu bëggal ñun ñëpp danañ ko am yàlla na ko fi yàlla yàggal te yàggal fi njabootam njabootu lislaam yëpp mi ngi laabir itam bokki lislaam yi ku ci mën tam ci kaamil yooyu nga taxaw ci ni mu ko waxee bu ko defee loolu rek mooy digal li te biir mbooloo yi fu ci nekk nañ wut ay kuréel yoo xam ne dañ fay nekk ñu mënta agsi ci biir ci jumaa ji tam fu ñu nekk rek ndax moom wax na ne lay jëm ci xéwal yi moo koy saytu moo saytu lépp sax say ak baatim lépp moo koy saytu xam ne noo ngi sant bu baax li ci bëggoon nañoo tudd ay tur sax waaye dafay xaw a xat ndax waxtu yi jot te du orma yi barab bi ak teewaay moo tax bi mu waxee rek ñun ñëpp dugg nañ ci biir waaw kay ñoo ngi sant bu baax mu ni alxames ji gannaaw suba ji léeg-léeg doon njàng mi nañ teewlu te sellal njàng mi te séentu ci suñu aaju yu faju seen fasaal tam ak yàggam fi ndax ak yàggam mooy suñu amaana mooy tax liñ bëgg lépp ñu am ko ok jërëjëf ginnaaw kàddu yu tedd yooyu ñu dégg muy ndigalal jàng alxuraan boo xamante ni Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké joxe na ko ñuy fàttali ne bisub alxames lay doon war a doon 2 fukki fan ak juróom-benn ci weeru diggu tabaski yi ñu nekk di Zul Xijda war a dëppoo ak fukki fan ak juróom ci weeru juin 2023. wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.